mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. sànni ci kàddu rek sama kilifa bu waxee rek moom amul leneen lu ma ciy teg. parce que Nogaye mooy sama kilifa. te comme ñoo nag village de Ndiaye boobu fii. moom bu jëlee ay kàddu rek wax lu rafet. te Ndiaye boobu tam doon na dëkk boo xamante ne xëy na tamit violence da amu ci. parce que lu ñaaw amu ci. parce que ñi benn lañ ay doomu ndey lañ. ñu dëkk ci dëkk bi. kon yoo xamante ne tamit bu taxee ñu ñëw fii. jàmm salaama tax kon jàmm rek la ñuy ñaan ñun ñëpp. merci beaucoup. ok Malick ñëwal sànni ci kàddu en tant que doomu Ndiaye bopp yéen ñëpp fi ngeen nekk yaakaar naa politique moo leen boole daan ngeen séparé wu mais parfois aussi ngeen ànd bokkaat ci ay coalition tey jii lan mooy sa xalaat ci intercoalition bi ngeen def. waaw effectivement intercoalition bi lu baax la dafa nekk loo xamante ni dañuy xàccandoo dóorandoo élection donte mënatul nekk pression ci ñun. donc façon élection bu ne dund nañ ko kon lii buñ koy def njëriñu maanaam kiwu Morolan la commune Morolan la amaana gis-gis yi dañoo bokkul nit am na loo xamante ni tey jii boo koy wut dafa war a fekk yow nga xam bu baax la ngay wut mooy lan mais amaana Morolan ñun ñëpp benn bopp lañu am na loo xamante ni xeju fi ñun yaakaar naa comme élection ou bien campagne ni muy amee jafe-jafe pour Dakar loolu amul Morolan Morolan mun nga gis ñaari convoi mënuñu tase mais du am benn problème mais amaana ñi nga xamante ni seen gis-gis soriwut ñooñu ñooy indi maanaam loo xamante ni bokku ci te nit dafa am loo xamante ni ñun Morolan dañ ko war a jomb élection war nañ ko mën a def ba élection yi jeex du am benn kenn du gaañ sa morom kenn du wax sa morom loo xamante ni boo toogee di nga xalaat ni ah kii wax na ma loo xamante ni man élection yi jeex na mais dama koy nakarlu wala fu ma taseeg moom war naa ko mën a jëflante ak moom ñun Morolan dañoo war a weesu foofu kon lii nañ si dugg bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabil alamin fii ak ngoon daal loo dégg rek. waaw élection moom comme ni ma la ko waxee rek élection mënul nekk pression ci ñun puisque façon élection bu ne dund nañ ko kuy xëccoo yaakaar naa boo bañee ñu gagné la doo xëccoo kon donto nañu ñaan yàlla ndam li képp koo xamante ni yàlla féetale na ko sa côté rek na nekk lu sedd ci Sénégal na nekk ndam lu sedd ci Sénégal. macha allah ñu ngi lay gërëm bu baax Pape Samba koy seet la xaala de koy seet la fo waɗi wote bise élection e wote waaw ginnaaw be mo waɗa mbo mbeɓɓo may wona mbo era di pagada dalaka ni attige teyoro dera mbo na simuna kope ndax ginoo gin mbo halutena lahay capa lahay poyanta af to mbo foho yiba di fiyen ndax tiso ko yino kon henda hara doko o mbowe ayu tilla mbo na simuo mbo na wono lambati actil mbowe ayu tilla mbo na wono doko mam til kon tigi doku ne won fukudde dantutu tafo won fo bok gina fodde min ac fi til doko o fi beti mboy neba ro o bune laxte mboy neba are di keñi kon kanka toki famma run won vota la hay njiriñ aha kay comme de madame la maire wona area mboy la dantité rek fodde aj voté bada wale yeng beti ay yuksira file Morolan mbo ena santo kope be kopo on yanira yi la hay chapa la hay solanta bataille socialisme nag mine ñak de combat wonanta waye mboy ndatu won kune na wonan yiyinga bi key fo ot ko yafu komo fi sopo kon politique mela yibe mbobe ay hecce san ya nyama mbobe hecce san ya sigo waye waxti posa la hanira rek posa ay posa Morolan kon be lah bera mbo na santo no kope be mbo haluna ni la de te capa Allah hay ken solay ko yaafi ken joxay ko yaafira kon de asosna endek mbo ndagu kopete mboye genno kopo onare fundek fun e décourager wal yino comme de kolake so wonoria be la hay yengbe ay eno man sun finero da cip afun nan kon ku nek na tikon ni bitite ya fay lehe loxo fi sañ run yugos gina wala fi ñaka tamit ñaga ba henay biti fa troxo waye hecconto mom ay lax mboy lungi na
kon boy lungi da tamit yen dage de kope gina mbatti sañ fi yuk sa mbatti et kon era ron fi boy Morolan TV cagata tamit mbo na simurunno ndempi be yula fi ni mbatti hen diw di illi mbowo mbatti hen diw digginam be era era comme ça am lu ma ci yokku tuti ñun wa Morolan dañu wara yew parce que élection bu jotté bari na doomu Morolan yo xamanteni dañuy voter Dakar te nga ki defana lool da ngay wañi peuple Morolan yokku askanu Dakar te yow fi moy sa cosaan fi moy sa base kon loolu dañ si wara yew yaakaar naa doomu Morolan ñi voter Dakar bu ñu wàccoon fii tey Morolan fii kenn du fi xëcc mais amaana loolu ñàkk xam la ak ñàkk yeewu moo waral loolu mais ñoom yàlla na yàlla gindi seen xel yi ba nga xamante ni dañuy mën a transférer seen lieu de vote Morolan encore yéen presse bi vraiment nit ñi amuñu seen fay sans yéen nit ñi lu ñuy def dara du feeñ yéenay def fii loo xamante ni amaana Morolan kenn mësu ko fa leen xalaat seen rajo bi yàlla na doon rajo boo xamante ni mën na nekk loo xamante ni lu kawe seen jort yàlla na ko yàlla yóbbu foo xamante ni vraiment lépp loo xamante ni nekk na seen xel te ngeen xalaat ko rek te ngeen bëgg fa àgg rek yàlla na leen fa yàlla àggal. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.